mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV mu leen faral di indil ay njariñ yu am solo yu jëm fii ci réewum Sénégal mbokk yi MSTK TV nag tey ji indil leen ci benn décision boo xam ne si mi ngi jóge fële ca Conseil constitutionnel mu nekk verdict bu am solo boo xam mi ngi jëm ci kii di président Ousmane Sonko mu jëm ci recours bi nga xamante ni si nii kii di maître Ciré Clédor Ly moom la dugalal fële ci Conseil constitutionnel ñàkk a d'accord ci li nga xam ne moom lañ invalidé lii di candidature bi président Ousmane Sonko. léegi nag li ñu wax dafa leer lool mu ne d'accord ci li nga xamante ni si nii moom lañ teg Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu contumace bi ak lu jëm ci wàllu droit civique am yi nga xam ne si dañ ko génnee ñu naqarlu ko lool. leneen li nga xamee ne am na solo trop ñu wane ne kii di président Ousmane Sonko daal lenn rek mooy li ko tee mën a bokk ci élection yi moo tax ñu invalider candidature am muy benn quittance wala boog benn attestation bu wala jóge fële ca caisse de dépôt et consignation nga xam ne ki ko jiitee en tant que politicien en tant que ku bokk ci ab parti politique fii ci réewum Sénégal waaye en tant que nag am magistrat nga xam ne en tant que juge moo dem def loolu donte nekkul juge boo xam dafa nekk di àtte waaye magistrat la ala kulli xaal moom moo dem def acte bi nga xam ne dañ si tegu ko fenn ba tax ñu invalider candidature président Ousmane Sonko mu nekk lu daw yaram trop kii di Amadou pastéf nag daa ci indi ay leeral yu am solo daal koy taf fële ci page Facebook am ñu Sénégal yi bëri di ko partage mu nekk lu am solo xanaa ñu maa si déglu kii ji Ousmane Tounkara am na ay leeral yu am solo yu ci def ñu maa si déglu kii. ñu bari ci yéen xam nañ ne dossier Ousmane Sonko conseiller constitutionnel daf ko doon càmbar maanaam càmbaraat demaat duggaat ba ci biir xoolaat dossier yi pour conseiller constitutionnel bu Sénégal bu Badio Camara jiite dañu doon xoolaat document wu Ousmane Sonko. léegi résultat yi laa leen di indil de notre frère Amadou Ba mu pastéf boo leen demee ci page Facebook am aussi di ngeen ko fa fekk waaye décision bii na conseil constitutionnel jàpp dafa ne ngeen bàyyi xel bu baax toute façon léegi nag dans le fichier électoral li reconnaissant li reconnaît nee nañu ñu ngi koy reconnaître l'intégralité de ses droits civiques maanaam conseil constitutionnel bu Sénégal reconnaître le droit Ousmane Sonko civique yi yëpp pour ne waa jii de mën naa nekk candidat waaye ñu dégg ngeen dégg léegi tout ce qu'il rapproche lan na rek la ñu toppee président Ousmane Sonko ne amu ko bu leen fàttali waxoon nañ leen ko ndax demoon na caisse des dépôts et de consignation ba ay dafe gars yi jox ko document mais document biñ ko jox dafa am li desoon léegi lenn rek lañ koy rapproché mooy il rapproche le défaut de l'attestation maanaam boo demee déjà ñu bari dañu war a xam ni caisse de dépôt et de consignation Ousmane Sonko chèque certifié la fa yóbbu certified check maanaam chèque certifié mooy chèque boo xam ne daanaka da ngay dem banque nga am fa xaalis nga ne leen bëgg naa ngeen jox ma nangam ci chèque un chèque certifié mooy loolu léegi boo demee waa caisse de dépôt dañ lay jox reçu maanaam ne la waaw yow sa xaalis bi jot nañ léegi dafa war a am leneen lu tudd attestation léegi attestation boobu toute façon léegi nag 2024 ñu bari ci yéen xam nañ ne dossier Ousmane Sonko conseiller constitutionnel daf ko doon càmbar maanaam càmbaraat demaat duggaat ba ci biir xoolaat dossier yi pour conseiller constitutionnel bu Sénégal bu Badio Camara jiite dañu doon xoolaat document wu Ousmane Sonko ay laa leen di indil de notre frère Amadou Ba mu pastéf boo leen demee ci page Facebook am aussi di ngeen ko fa fekk waaye décision bii na conseil constitutionnel jàpp dafa ne ngeen bàyyi xel bu baax a baax analyse yi duñ ko révélé tappalekat yi duñ ko révélé
conseil constitutionnel document mais document bi ñu ko jox dafa am li desoon léegi lenn rek lañ koy rapproché mooy il rapproche le défaut de l'attestation maanaam boo demee déjà ñu bari dañu war a xam ni caisse de dépôt et de consignation Ousmane Sonko chèque certifié la fa yóbbu certified check maanaam chèque certifié mooy chèque boo xam ne daanaka da ngay dem banque nga am fa xaalis nga ne leen bëgg naa ngeen dox ma nangam ci chèque un chèque certifié mooy loolu léegi boo demee waa conseiller waa caisse de dépôt dañ lay jox reçu maanaam ne la waaw yow sax xaalis bi jot nañu léegi dafa war a am leneen lu tudd attestation léegi attestation boobu nee nañu loolu lañu amul donc loolu rek lañu mën a gàllankooree le président Ousmane Sonko te attestation boobu kan moo koy joxe mooy ki nga xam ne moom moo jiite caisse des dépôts et de consignation muy nitu Macky Sall bandi boobu nekk caisse des dépôts et de consignation waa ji Sall ki nga xam ne maanaam moom ak Ousmane Sonko lim ko meree du benn affaire rek de kooku moo fenoon dem ci maanaam frère Marème Faye Sall bi muy waa ji frère Marème Faye Sall kii Faye waay Mansour Faye kooku moo demoon fenn ci Mansour Faye ne voilà Ousmane Sonko daf ko bëgg a gis ak am na vocal ak amul vocal la même personne donc encore une fois li ñuy approché rek Ousmane Sonko c'est l'attestation de caution que le directeur de la caisse des dépôts a bloqué illégalement estimant que Sonko n'était pas sur le fichier électoral léegi nag le conseiller constitutionnel en excluant la radiation la contumace bu leen fàtte ne conseiller constitutionnel rajo na contumace ba dindi na ko dindi na radiation bi aussi ci liste électorale yi donc lenn moo ci des ba pare encore mu ne contumace est le pourvoi de l'État contre l'ordonnance du président du tribunal HD. mbokk yi foog naa ñu ñëpp ñoo ko déggandoo yëf yi nag li nga xamante ni si ni moo ci daw yaram lool ca ndeysaanu ci mooy président Ousmane Sonko li ko xañ mu mën a bokk ci élection présidentielle 25 février 2024 yi kat nekkut ab loi wala nekkul ne ab juge ci boppam moom moo ordonné lu mel noonu wala dafa jàppante kenn wala dara déedéet benn magistrat koo xam ne si muñ koy magistrat sax parce que benn fonctionnaire nañu war a wax parce que nekkul attekat jamono jii nii benn magistrat ci boo xam si nga xam moo teg fa moo toog fee ca caisse de dépôt consignation nekk ab politicien bokk ci ab parti politique nga xam ne moo xëyoon benn bis sosal fi Ousmane Sonko ne dafa am lu teg dafay nekkoon di yónnee ay vocal Mansour Faye di ko yónnee ay vocal ne ko daa bëgg a gisante ak Mansour Faye moom daal en tout cas ab politicien la buy politique kooku moo xañ Ousmane Sonko mën a bokk ci élection yi loolu nag mbokk yi Sénégal bu ñu nekk war nga cee jàngatal sa bopp xool réewum Sénégal mii ndax ab politicien moo ëpp doole ab juge ab àttekat wala déet parce que kii di président Ousmane Sonko kat ab koo xam ne si ab fonctionnaire la moo ko xañ ay àqam ak ay yelleefam ba bokk ci élection présidentielle yi kon ëllëg képp ko fi nekk di président mën ngaa xëy benn bis sa opposition bi nga am nga mën koo xaj mu mën a bokk ci élection ci foo koy teg da ngay am sa benn fonctionnaire boo xam ne si moo ko war a jox dara nga woo ko téléphone na ko bu accès na ko empêché pour mu mën a am loolu parce que ki nga xamante ni si nii mooy Cheikh Issa Sall nekk directeur fee de caisse de dépôt et consignation kan nu mu def mooy daa yónnee ay policiers ñu toog foofu ci buntu ba ñi nga xamante ni ñooy ay mandataire am ki nga xam mooy Ayib Daffé ak ki nga xamante ni si ni mooy maître Ciré Clédor Ly mënu ñoom accès ci bopp mën a jot ci li nga xam ne mooy attestation mbokk yi nag Sénégal la bu nekk dañ lay bàyyi nga jàngatal sa bopp ndax li xew ci réewum Sénégal jii lu aw yoon la wala lu awul yoon la waaye nag lu mën a xew conséquences yi ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel parce que élection présidentielle yi di ñëw élection yu am ay enjeux yu bëree bëri la mbokk yi ñu ngi leen jox dig dajoo beneen yoon di leen jox ngeen wax ak ngeen di wéy di abonné di partage bu baax a baax vidéo yi jaa ngeen jëf